يسر لسيد الورى مختار يا باغي الجار مختار نافع سلم ولتسلم في أبد على الذي لك يقول من أبد اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا نافع سلم ولتسلم باحترام. salaamaaleykum mbokki internet Bass Thiam Louga ki jàkkaarloo tey mooy Serigne Fallou Niang Wakana Haqqan ku ne xam na ko taxawaay bu am solo bi mu def si biir réew mi waaye fii si diwaan Louga gi nga xam ne fi la dëkk nga xam ne képp koo xam ne tey jii am nga bis si dëkk bi dina fa dem si lim ma ne mu wane ko ku ne xam ne la Serigne Fallou nag jàkkaaru xasida la waaye dafa am bis bu mag boo xam ne moom lay waajal ren nag tombeek 7e édition xam naa duma guddal dama koy jox micro bi moom mu nuyoo bu ko defee ñu gën a dugg si wax. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim sëñ Bass Thiam ñu ngi lay siyaare baax a baax di la jox sa wàccuwaay waaye ñu ngi rafetlu seen teewaay fii ci barab bi ngir ñëw ànd ak ñun ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñu amal ngeen ñëw rek ngir ànd kook ñun insha allahu rabbi bis bi nag sëñ Basiru yàgg nañ koo def. yaakaar naa bu ma juumut bi mooy tolloog juróom-ñaari at 7e édition bi nga xam ne moom lañ koy def yàlla dogal nag bis boo xam ne yaakaar naa waa dëkk bi ñu bare xam nañ ko te miin nañ ko kon nag bis la daal boo xamante si ni maam yaakaar naa kenn dootul laaj bis bi date bi ndax daanaka du génn mars bi waaw mën naa date yi nag mën naa wuute mën naa nekk le 12 wala mu nekk le 10 waaye an mu jot rek mois de mars rek incha allahu rabbi lañ koy amal sëñ Basiru. sëñ Basiru ñu ngi lay siyaare baax ci laaj yu am solo yooyu waaye yàlla dogal na bis bi ginnaaw buñ sante yàlla sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñu ñaari wayjur bis bi moom sunu jàmbaar ji rek lañ koy defal muy Serigne Saliou di ko xamante ni maanaam ginnaaw yàlla ak yonent bi ak sunu ñaari wajur lu nekk ñun rek moo ko def ci ñun sëñ Basiru ndax man bi may am juróom-benni at lañ ma jox Serigne Saliou nga xam ni tey jii lépp lu nit di gis ci ñun ba di ko xeemeem wala mu koy bëgg ci ñun rek ginnaaw yàlla Serigne Saliou moo ko def ci ñun waaye nag ñu sant ko sunu wajur yi nga xam ni ñoo ñu yëkkati woon jébbal nu Serigne Saliou bis bii nag di bis boo xamante ni yëg-yëg la sëñ Bass waaw bisu yëg-yëg la boo xamante ni nit ki defal la loo xamante ni mënuloo ko sa bopp nga war koo delloo njukkal donte mënoo koo fay waaye sa kem kàttan li nga man rek nga koy jéem a dugal ci bor bi ndax ku mënta fay bor war ngaa fexe léeg-léeg nag boo amee jéem cee dugal loolu rek la ñuy jéem waaye Serigne Saliou ñun mënuñu koo fay ndax lim ñu defal ak fi mu ñu yóbbu ak nim ñu taxawoo ba tey wax dëgg yàlla nu ñu mer rek daal ginnaaw yàlla Serigne Saliou Mbacke la moo tax nag bis boobu moom laa ciy sant gi mu ko ci sant nag mooy yar gém ñu yar ñu nekkoon ci daaraam mu def xam-xam ci ñun def ak njub ci ñun ba tey jii lépp loo xam ne mi ngi ci suñu jëmm rek wala nit di ko xool ci ñun ba diñ ci bëgg rek dañ koy sant Serigne Saliou waaye nag di ci delloo njukkal sama turandoo Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ni moom la ma sama wayjur tuddee waaw may sant sama wayjur mi nga xam ni mënumaa defal ci àdduna lu dàq tudde ma sëñ Fallou ak sama waajur wu jigéen nga xam ne ñoo ma tuddee sama tur wi nga xam ni ku ne bëgg na ko ku ne bëgg naa tudd sëñ Fallou waaye nag yàlla dimbali ma bokk ñi nga xam ni tey jii ñoom la tuddee Cheikh Mamadou Fadal tur yi nag neex ma lool ba tax na bu ma nee sant Serigne Saliou ci li ma defal waaye delloo njukkal sëñ Fallou ci tur wi waaw loolu daal mooy sababu bis bi waaw sababu bis bi daal bisub cant la bisub xasaayit la bisub ñaanal ñaari xalifatul xadim yi nga xamante ni wax dëgg yàlla kenn ku nekk dañoo am ci moom ab cër muy Serigne Saliou ak Cheikh Mouhamadul Fadal bis bi daal ñoom lañ ci sant waaye nag ñoom lañ ci ñaanal jiital seen wajur wu tedd wa Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaye nag di ci newaale njabootu Borom Tuubaa gépp ak seex yeeg taalibe yi sëñ Basiru waaw xam nga man waa Louga
yàlla dogal léegi nii rek dama am sama benn waay bu ma àndal doon am ñu ma doon samay xarit samay soppe yu ma doon yóbbul ay carte mu may tooñ ni ma yow Sëñ Fallu maam li ma jaaxal yow ci dëkk bi nga dëkk wala dëkkoo ci dëkk ma ne ko man Louga dëkkuma fi Louga maa ngi fi ñëw 2009 laa ñëw ci dëkk bi boobaag léegi yàgg na yàggul nit sax dina def temps bu ëpp loolu ci dëkk nit dina am ci dëkk 30 ans te du fa xam sax ñaari nit wala ñett nit ñëw ci dëkk am fa at xam waa dëkk bépp loolu ci jikkoy doomu aadama bi lay doon ak doxinam ak melokaanam ak jikkoom ju rafet mooy tax nit ñi bàyyi la xel mooy tax nit ñi bëgg la mooy tax nit ñi sopp la ndax Sëñ Basiiru nit ñi moom kenn moomu leen nit ñi danga leen di wan ak bëgg wan leen ak yëg wan leen ak cofeel bu ko defee rek ñu delloo la ko ba tax na dëkk bi dëkkuñu fi bu ma juumul maa ngi fi ñëw 2010 laa fi ñëw boobaak léegi yaakaar naa day toll ci ay fukki at ak ñaar wala fukki at ak ñett du sori foofu waaye tey jii nit juddoo na fi ba xëy am fi téeméeri at te xëy na sax nit ñu waa dëkk bi jàppe ak nit ñu xamee ak nit ñu bàyyee xel ci lépp ak nit ñuy defee lu baax xëy na sax nit dëkk na fi te amul loolu waaye loolu lépp nag la ko waral rek muy ñun moom sunu jëmm ji dañ ko ubbil ñëpp waaw amuñ ci xaaj yi amuñ ci seen ndax ab taalibi rek lañ fas yéenee doon ba keroog ñuy sàngoo suuf waaw jàpp na ni ku ñu gis rek jàpp na ni yow yaa ñu gën waaw ba tax na nit ñi moom noo leen def rek noonu lañ lay def ba tax na bis bi an mu jot wax dëgg yàlla dama ci sant yàlla baax ndax waa Louga taxawaay biñ ci am wallahi alazim waaw day mel ni sax bis bi ñoom ñoo ma koy gën a bëgg waaye bis bi ñoom léeg-léeg sax dañ ma koy ñoo ma koy fàttali naa ma Sëñ Fallu am na at yoo xam ne jamonoy corona bi nga xam ne defuma ko woon waaye saa su nekk dañuy ñëw ci ma naa ma Sëñ Fallu sa cant gi xanaa da nga ko bàyyi def maanaam cant gi daa bokk ci koñ bi rawat na koñ bii ma dëkk di kër Sëñ Louga ñoom dañ koo bëgg lool am ci taxawaay bu bis bi ñëwee jigéen ñeeg góor yàlla yi ñëpp ay génn mën naa ne man fa ma toog rek laay toog du ma laal dara Sëñ Basiiru loolu nag cofeel gu waa Louga am ci Fallou Niang la waaye man wax dëgg yàlla cofeel gu am ci man rek dëkk bii di Louga am naa ko ci ñoom cofeel gu ko ëpp wallahi alazim ndax tey ginnaaw yàlla lu ma am ak yonent bi ak jëmmi Sëriñ Saaliw suñu yooyu jur lu ñu am rek ci dëkk bi lañ ko amee suñ teraanga jépp waaw ndax biñ fiy ñëw kat wax dëgg yàlla xëy na nin mel ak fi ñu àgg jamono ji bi ñu fi ñëw àgguñu fi woon meluñu woon noonu kon nag wax dëgg yàlla Louga jigadiwuñu kon maa ngi santaat waa dëkk bépp bawuma kenn képp koo xam daal yaa ngi yeewoo dund njàmbur rawat na biir dëkk bii di Louga na nga xam ni man Fallou Niang maa ngi lay ëmbal sama cofeel di woo ñëpp nag ci sama bis bi le 3 mars ñu ànd rek sant Serigne Saliou Mbacké waaye nag delloo njukkal Cheikh Mamadou Fadal ñaar ñooñ nag kenn ku ci nekk rek yaakaar naa nit ñi moom boo nee Serigne Saliou koo ni maa la gën a bëgg Serigne Saliou mu àtt na jël yet jàkkaaru yow bu dee Cheikh Mamadou Fadal moom koo dégg da ngay dégg sax nit ñi naan ku ne am nga Serigne waaye ku jàq Serigne Fallou ngay woo kon nag bis bii dama ko bokk doomu aadama yi ndax ñaar ñi ma koy defal ñaar ñëpp nit ñi dañoo am ci ñoom ak cofeel te la waral cofeel gi nit ñi mel bëgg leen ñoom ñoo ko liggéey bu dee Serigne Saliou moom lañ naan borom yërmande waaw bari woon yërmande lool bañ na ko ba maanaam boo musaana bëgg a gis meram rek na nga jooyloo tu tànk ci wetam wala nga xaawi sutura doomu aadama boobaa koo mën a doon ak noo mën a tool rek da ngay daal di gis ci kanam gi mu daal di sensé loolu moo taxoon nit ñi bëgg ko bu dee Cheikh Mamadou Fadal moom ñëpp xam nañ ko waaw la waykat ba waxoon rek daan ni ku wax sa soxla mu jox la loola waaye ku tooñ mu baal la xajoo na réew mi waaw kon moom wax dëgg yàlla ku sa bët musa ami jafe-jafe it wala ku musa tiit boo demee ci Cheikh Mamadou Fadal bala nga faa jógee insha allahu rabbi mbégte rek nga fay jëlee mu nekkoon doomi Sëñ Tuubaa joo xam ne ko amoon moom it yërmande la mook Serigne Saliou seen jikko yi daa soreewul moo tax nit ñi bëgg leen waaye nag njabootu borom Tuubaa gépp noonu lañ mel waaye wax dëgg yàlla nit ku nekk rek féete mënut a ñàkk waaw Sëñ Fallu dañ ma koo tudde Serigne Saliou day sama Serigne yar ma waaw te leen lu ci nekk mënulu ma ko sama bopp loolu daal moo tax mooy sababu bis bi ba tax na ñu koy woote at yu baree bare waaye nag ñu am ci ndigal ndax nit ki lépp looy def te amoo ci ndigal da ngay sonn rek waaye mënoo cee jariñu
bis bi dama ci am sama ndégalu sëriñ di sëriñ Mourtala moom sëriñ Saliou Mbacke yàlla na yàlla guddal aw fanam di nit koo xam ni sama sëriñ la waaye bëgg ma lool xam ni li war ci ab taalibe muy di yëkkati addiya di ko jox sab sëriñ loolu kenn ku ne xam ne ni yoon wi loolu la baaxoo waaye man de saa yu ma yëkkatee sama alal di ko sama addiya di ko jox sama sëriñ dama koy delloo pare wala mu jël ko yokk ko ba pare jox ma ko ni ma xasida yi moo tax Cheikh Mourtala sëriñ Saliou bis bii laa dama ci sumb dara dem naa ba àgg ci moom yëgal ko man ak moom ak yàlla rek ñu toog ci biir keesu boppam mu ñaanal ma ci ba pare nag soññ ci ni ma boo demee Louga mboolem sama taalibe yi ma fa am ci njiital Pape Samb maa ngi koy woo bu baax nga xam ne sëñ bi keroog noonu la ma ko tuddalee ni ma boo demee na nga ko wax mu ànd ak mboolem taalibe yëpp ñu ñëw jàppale la ca bis ba an mu jot ñoom ñëpp ñoom sëñ Ibrahima Daraame ndigal loolu la ma sëñ bi wax ni ma naa leen ko wax xëy na incha allahu rabbi ñoom ñëpp dinañ ko yëg bu ko defee ñun ñëpp ñu àndante ko Cheikh Bass waaw loolu daal ma ne kàddu yi. Cheikh Bassirou jërëjëf ci laaj yu am solo yooyu loolu naa ci sawar a tontu ndax bis bi dañ koo bañ ba ni bisub xasaayit la xam nga ku ni Serigne Saliou moom xam ni léppam xasida yi la ndax taxawaay bi mu ci amoon rawat na ak ni mu ci daan taxawoo ndaw ñi ñun ñi nekkoon ci daara ja xam nañ ci dara ak wax dëgg yàlla kenn ku ne xam na ni jamonoy Serigne Saliou rek ci nga gis ndaw lu tuuti di mokkal lu tolloog téeméeri xasaayit ci ab dënnam loolu Serigne Saliou moo ko indi ci jamono waaye loolu nag la ko waraloon mooy maanaam cër bi nga xam ne amoon na ko ci tuut tànk yi muy la mu waxoon ni jox leen ma ndaw ñi man def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña waaye donte yooyu ma ko barkeloo ko loolu wax na ko waaye bi mu ñëwee jëf na ko kenn ku ne xam ne jamono Serigne Saliou ci la njàng mi yaatoo nii ci nga gis sunu classe gi ñun ñëpp daanaka xëyuñu gontuñu nekk ci xasida yi waaye sunu lépp di jag loolu lépp nag dañ koy sant Serigne Saliou ba tax na bis bi bisub xasaayit la waaye bisub jànkat yëpp la maa ngi ciy woo mboolem jànkatu xasaayit yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Louga bawuma kenn waaw ci njiital daayira mooy bu naafiq bu mag bi nga xam ne ñoo fi nekk ci njiital sëñ mu jaañ ak kilifa ya fa nekk ñoom ñëpp rek maa ngi leen ciy woo bu ñu wooyee tudd ci ku mel ni sunu wayjur Baye Sam Xulle ak Baye Cheikh Ndiaye Maas bu leen tuddee rek ñoom ñooy sunu wayjur yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey ba ànd koog ñun waaye sëñ mu jaan ji jëwriñ ja kon maa ngi ciy woo waa daayira mooy bu naafiq waaye maa ngi ciy woo daayira Safinatul Aman bi nga xamante si nii ñun ñi nga xam ne ñooy sun génération bi nga xam ne ñooy ndaw yi jànkat yi ne ci dëkk bi ci njiital sëñ Góora Ñas waaw ànd koog ñam ko àndal ñoom sëñ Badara sëñ Saliou Gueye ak sëñ Xaadim Mbaye ñoom ñëpp nga xam ne ñooy jëwriñu liggéey ba ak mboolem jànkat yi nga xam ne ña nga ca daara ja ñëpp rek maa ngi leen ci woo bépp jànkatu xasaay daal boo xam ne yaa ngi ci tund wii di njàmbur waxuma biir Louga waaye tund wi rek maa ngi lay wocc sama bis bi waaye yamale wuma ko ci jànkati murid yi ba ci jànkati tijaani sama mbokk jànkat yi ñuy tagg yonte bi sallallahu alayhi wa sallam waa kër Cheikh Sidi Hadji Malick waa kër Baye Ñas yi ak waa kër maam Limaamu Laay yi ñu fi nekk ak canaba yi ñoom sëñ Ibrahima Sall bawuma ci kenn ndax bis bii bisu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam la ndax ku wooteel sëñ Tuubaa wooteel nga yonte bi kon maa ngi ciy woo ñëpp di wax daal képp koy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah man Fallou Niang maa ngi lay woo ci sama cant gi nga xam ne moom laay amal la 3 mars loolu nag wax dëgg yàlla ubbalu ma ci kenn buntu ubbil naa ñëpp porte yi ngir ñëpp insha allahu rabbi bu dimanche ñu ñëw àndante ko te xam ne Fallou Niang moomu ko xëy na dañoo ne ci bopp bi rek waaye ñun ñëpp ñoo ko bokk ndax lu baax moom la Serigne Saliou waxoon rek du ma fekk lu yàlla yaatal ma koy xatal kon nag moom lañ koy defal ginnaaw moom loolu la waxoon ñun it wax dëgg yàlla foofu rek lañ ci fas yéene doxe waaw kon daal ñu ngi woo ñëpp sëñ Bachir Ba sëñ Moussa Samba moom kenn ku ne xam na ni yàlla na yàlla yokk ay leeram bu yàggul rek la fi bàyyi ko kenn ku ne xamoon taxawaayam ci diina ji waaye kenn ku ne xamoon taxawaayam ci lislaam ji di koo xam ni liggéeyal na way juróom wu tedd wa ba diina ji jamu ko sëñ Moussa Samba yàlla dogal nag mu am doomam joo xamante si nii muy sëñ Dan Moustapha di ko bëgg jànkatu xasida yi sëñ Basiru sëñ Dan di ko baax koo xamante si nii bëgg jànkatu xasida yi di lool ba amut ci jànkat yi sago foo ko gis muy dox di dem bañ na ko moom day faral di wax naan man jànkat yi ñooy samay xarit barki démb rek laa ànd ak moom frontière Gambie ca ginnaaw Poroxaan wax dëgg yàlla dafa sori foo xamante si nii ñu ànd fa te moom bu ànd ak yow
bokkut ak ñi nga xam ne dañuy ànd yow di la jariñoo waaye day ànd yow di la jariñ ba tax na jàpp gum jàpp jàngatu xasida yi waaye rawat na man sama jëmm ji sëñ Dan moo tax bis bi ren ñu jox ko ci cër moo tax ren ji at mu jot nag kenn ku ne xam ne daaw sëñ Abdou Mbacke Mbaye Seqati laa ko tudde woon di sama xarit di sama sëriñ di ma jàppale waaw bëgg ma lool sëñ Abdou maa ngi ko ci woo moom it baax sëñ Abdou Mbacke waaw kon nag cër boobu rek sëñ Dan am ci ñun moo tax ren ji ñu jox ko cër bi waaye noonu lañ ko amee ci kilifa yëpp waaw noonu lañ ko amee ci kilifa yëpp waaw kon nag ren jii cër bi sëñ Dan Moustapha Massamba mooy borom cër bi incha allah rabbi te mi ngi koy waaj fas yéene ànd ak waa Daaru Karim ànd ak soppeem yi nga xamante ni ñoo nekk fi ci tundu njàmbur waa Ngën Saar waa Makka waa Jëleeru Silla ñoom ñëpp incha allah rabbi sëñ bi mi ngi koy waaj te ngeen xam ne ren daal bis bi Cheikh Massamba moo ko moom waaw dañuy jël waxtu rek delloo ko ci ndaal yi bis bu xasaayit moom yaakaar naa ku ko tuddee sëñ Massamba yaakaar naa mooy woo nga naar ci guuxum soow kon nag bis baa ngi noonu na ko ñëpp waajal incha allah rabbi waaye nag maa ngi ciy woo sang su baax si nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ci njiital sëñ Mahmadan Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada kenn ku ne xam ne am na cër ci bis bi at mu jot wax dëgg yàlla day ñëw ànd koog man ba tax na démb rek dem naa fa wax dëgg yàlla mu gisee ak man waxtaan ak man ci bis bi ñaanal ma ci kon moom bu ma ko tuddee rek day mel ni tudd naa mboolem sang si nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ndax ñu fi nekk ñëpp wax dëgg yàlla mooy seen kilifa mooy seen way jur te nekk ak ñoom nekk ñu rafet maa ngi ci woo sëñ Dan Mourtala sëñ Dan Amar sëñ Maam Thierno Mbacke sëñ Xaadim Mbacke mu sëñ Amet sëñ Jili Mbacke moom Serigne Mbacke Madina tey jii rek dem naa fa moom it ndeysaan déggante nañ ci bis bi moom it mi ngi waaj kon daal maa ngi woo sang sépp bawuma kenn képp koo xam daal jàpp nga ni tudduma la da ngay jàpp ni doomu aadama moo matul waaye wax dëgg yàlla bawuñ ci kenn soxna Maam Faati Mbacke moom Cheikh Abdoulaat moom sëñ Modou Faati Xari moom sëñ Massamba ñu ngi ko ci woo soxna Jee Fall waaw ñoom ñëpp rek bawuma kenn moom waaw moom daal dañuy bañ a dugg ci lim ndax dan naan kuy lim ku nekk mën ngaa bañ a matal waaye daal maa ngi ci woo ñëpp di ci woo nag sama mbokk donga yi waa daayira waa Bustaanu Xelkom ci njiital Serigne Jililoo ñoom it maa ngi leen ci woo bu baax a baax ak mboolem taalibe yi Sëñ Tuubaa yi di ñaan daal ku fi teew suñu borom faj say aajo ci barkeb Serigne Saliou loolu dina ci am ndax at mu jot wax dëgg yàlla dinañ fexe ba def ci ay surprise yoo xamante si nii wax dëgg yàlla dañ koy jëmale suñuy wayjur ndax sëñ Bass li may faral di wax rek nit ki amul lu ëpp ay wayjuram te li may faral di wax rek nit boo góorgóorloo maa ngi koy wax léegi sama benn xarit ba làq sa ñaari ngërëmal wayjur yow ba yow boo nga xam ne bu la neexee li mën ngaa sawtu tëri te xam ne sa lépp day dox sa dara dootul tag ba tax na bis bi ñoom laa ci jiital waaw sama wayjur si Ibrahima Khalil Ñang ak sama wayjuru jigéen soxna Daba Mbaay ak sama soxna Njaaya ak sama mag yëpp ñoom soxna Yaasin waaw sama mag bu jigéen bi ne Italie di soxna Assu nga xam ni wayjuram moom it bu yàggu rek la fi jógee di sama tante jooju ñu ngi ñaan yàlla sunu borom yokk ay leeram ñu koy rendre hommage nag ci bis bi moom it di ko ci ñaanalaale maa ngi koy yëgal soxna Assu moom xam mooy ab taawam nekk ba Italie tey suba rek ñu ngi ciy déggante ak doomam ju baax ji nekk Dakar sëñ Mouhamadou Lamine Niang di sama rakk kon daal bis baa ngi noonu sëñ Bass moom daal ñu ngi ci woo ñëpp rawat na nag koñ bii ma dëkk di kër sëñ Louga waaw maa ngi ci woo waa koñ bi yëpp di leen wax ni bis bi man dama ko fee indi samp rek waaye bis bi bisu waa koñ bi la waaw di jiital di ci woo sëñ Moussa Diop mi nga xam ne moo ne ci koñ bi di suñu magum jàngkat maa ngi moom ñu bokk koñ bi nekk fi waaye wax dëgg yàlla lépp rafet waaw di ci woo magam sëñ Aline Diop bawuma kenn waa Njóobeen maa ngi leen di woo bu baax a baax leen wax ne bis bi daal mi ngi noonu daayira soppe soxna Jaara ci njiital soxna Fat Dieng ñoom it ñu ngi leen ci woo an mu jot ñu ci am taxawaay kon daal ñu ngi woo ñëpp bawuñu kenn na ñëpp waaj insha allahu rabbi le 3 mars ñu ñëw ànd sant Serigne Touba ànd sant Serigne Saliou Mbacké di ñaar ñu dugg ci waaw autorité yi kay ñu ngi leen koy yëgal ñoom it bu baax a baax sëñ Bassirou waaw maa ngi ci woo mboolem autorité yëpp waaw ku mel ni Serigne Jililoo maire li ngi di la maa ngi koy woo muy sama xarit boo xam ni wax dëgg yàlla barki démb rek seen jàng yi kër mbaarik magam Cheikh Mourtala Lo at mu jot moo ma fay woo dëgg yàlla bu ma fa ñëwee jàngal leen xasaayit waaye buñ paree seq ak man ay teraanga kon sëñ Jililoo maa ngi ko ci woo bu baax a baax maa ngi ciy woo maire Moustapha Diop
xam ne ñoom it wax dëgg yàlla at mu jot wax dëgg yàlla xëy na yàllaa ko dogalagul ngir seen teewaat jotaay bi waaye at mu jot wax dëgg yàlla ma yëgal leen ko kon nag ren maa ngi leen ci woo maire Moustapha Diop di koo xamante si ni nag nit ku baax la wax dëgg yàlla ndax xëy na mos ta ñëw suñu bis waaye du tee nag ñu wax ak mbaaxam ndax ñun ay jànkatu xasaay lan te dañuy dem ci jotaay yi te jotaay yi ni dem yëpp dañuy dégg ay jëfam ak taxawaayam ci bisi diine yi di nit koo xamante si ni wax dëgg yàlla nit ku bëgg Serigne Touba la waaye Moustapha nit ku bëgg Serigne Saliou la waaw ba tax na bu yàggu rek am na fu ñu dajee ay nitam ci boppam ñoo ma doon xamal naa ma Moustapha Diop daa bëgg Serigne Saliou kon nag moom maa ngi koy woo bis bii di ko xamal ne bis bii dongab Serigne Saliou moo koy def taalibeb Serigne Saliou waaye nag di ci sant Serigne Saliou te moom ku koy woo ci Serigne Saliou war na laa wuy kon maire Moustapha maa ngi lay woo ci sama bis bi la 3 mars incha allahu rabbi di ci woo ki nga xam ne moo ko fi nekkal di arka nga xam ne at mu jot ñu dem fa waaye xëy na yàlla dogalagul teew bi jotaay bi waaw ak sunu yaay yu baax yi nga xam ne ñoo ànd ak Moustapha ñëpp rek maa ngi leen ci woo di ci woo mbooleem autorité yëpp di ci woo sama xaritu bopp président Mbéri Sylla waaw di ko baax koo xam ni wax dëgg yàlla ñëpp xam nañ ma ak moom waaw ñu ngi ko ci woo moom it waaw di ko ci soññi bu baax a baax moom maire boobu waaw di sama xarit lool baax lool wax dëgg yàlla te bëgg ma ak doom ju baax jooju di soxna Ndiaye Sylla ren it moom maa ngi ko ci woo waaw di soxna ci sëñ Modou Kara nga xam ne keroo bi ko sëñ bi jël sëñ Abdou Mbacke Mbaye Cheikh Khady moo ko ñaan si woon man mii la àndaloon maa jàng takk ga di soxna Ndiaye Sylla di sama xarit lool maa ngi ko yëgal ak mboolem autorité yëpp rek damay bañ a dugg Aminata Mbengue Ndiaye sunu yaay ju baax jooju moom it ñu ngi ko koy fàttali di nit ku baax moom it wax dëgg yàlla te bëgguñu lool conférence am bi at mu jot ci koor gi damay bokk ñi koy jàngal kon moom it maa ngi ko yëgal sama bis bii nga xam ne man awuma lul sama bis waaw te ñun nag wax dëgg yàlla bu nu wootee war nañ ñoo wuy si ndax bis yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñun ñi ñoo koy taaral kon nag suñu bis yi war nañ ci jàppale bu baax a baax ba bu nu wootee ñu war a dagg seen it yëpp ñëw ànd kook ñun maa ngi ci woo kilifa yëpp maa ngi ci woo sama sëriñu bopp nag sëñ Axma Mbacke sëñ Axma Moustapha waaw ñu koy faral di wax sëñ Axma Insaki waaw maa ngi ko ciy woo bu baax di sama xarit di sama sëriñ di sama lépp di ma taxawu ci lépp di ko xamante si nii ginnaaw yàlla bu nu ñemee moom la ndax daa nekk suñu ginnaaw di ñuy jàppale ci saayir waaye di ñu jàppale ci baatin di nit ku baax waaw nga xam ne mi ngi waajal bisam bi moom it incha allah le 2 mars màggalu sëñ Moustapha goo nga xamante si moom la ñuy amal fee ci Daaru Tansil waaye moom mu koy amali fii ci jumaa ji incha allah xam naa bisam ba ci suba ga rek mooy suñu bis bi waaye du tee ñu dem Touba ànd ak moom bu teel a ñëwaat rek bu ko defee yeggale bis bi fii waaw maa ngi ci woo ñëpp daal taalibe sëñ Touba yëpp daayira yi bawuma kenn waa daayira waa Touba ca kanam maa ngi leen di woo waa daayira sopp Serigne Saliou ñoom ñëpp rek maa ngi leen di woo bawuma kenn képp koo xamante si ni daal mos naa séq ak yow teraanga wala mos ngaa woote dara ma ñëw ci wala ma mos laa lebal na nga xam ni boo ma bëggee fay nag ma ko fay si sama bis bi la 3 mars waaw man daal bis boobu rek laa am te nit ku nekk sa bis nga am sëñ Bassirou. waaw sëñ Bassirou xam nga programme moom an mu jot nam daan demee rek lay demee dara ci sensé muy bu nu xëyee rek incha allahu rabbi dañuy jàng alxuraan ci njiital sëñ Ibrahima Darame nga xam ne an mu jot moom la ma sëñ bi naan na nga ko wax bu ñu jàngee alxuraan ji bu ñu ko jàngee ba pare incha allahu rabbi xëy wàcce ay limi kaamil. buñ paree luñ ci mën a teg ci xasaayit ñu teg ko ci durus ay limi wakkaana xaqan ndax kenn ku ne xam na ni ki ñuy defal bis bi moom dëgg la xës di yëpp la jublu woon yëpp la bëggoon waaye nag Serigne Saliou ku ko xam ko ci wakkaana xaqan bu bëggoon ko lool dinañ fi durus ay limi wakkaana xaqan yu bare ginnaaw bu kaamil bi daanoo ba pare waaye nag buñ jógee ci loola incha allahu rabbi day fekk nag mu xaw a naaj ñu defar ndékki yi bu ndékkee ba pare nag daal di nekk ci wàllu organisation base beeg yooyu boo defee boo ca kanamee tuuti wàllu jàpp 1h30 2h ñu dem ci wàllu berne yi xéewlu waajal berne yëpp ndax ku ni Serigne Saliou tudd bernde ndax Serigne Saliou moom ñëpp xam nañ ni mbiram berne la bu ko defee gan ñi fiy ñëw fu nu mën a jóge ci biir réew mi ak dëkk bi ñëpp rek ñu ànd ak ñoom luñ man rek ci teral leen ñu def ko incha allah bu ñu fa jógee nag ca waxtu woowu animation lay doon ginnaaw tàkkusaan
ko defee mboolem jàngkatu xasaayid yi ñëw ñu tàmbali njàngoom xasaayid mi nekk ci insha allahu rabbi waa diwaan it maa ngi leen di woo xam ne ñoom waaw ci njiital sëñ Pape Diop at mi jot waxtu woowu ñoom ñooy ñëw wax dëgg yàlla ànd ak ñun ci animation basse bi bu ko defee buñ jógee ci waa diwaan jàngkat xasida yi ñooy tàmbali ku ñëw rek barkeelu ndax bis bi du bisub kenn bisub Serigne Saliou la te Serigne Saliou moom mooy borom ndaw ñi jàngkat yëpp ay jàngkatam lan moo tax man sama bis féetluwuma ko benn jàngkat maa ngi ci invité jàngkat yëpp ku ñëw daal boo ca xajee ñu jox la micro bi nga jàng boo paree jox sa morom jàng incha allah bu ginnaaw timisee nag incha allah rabi ci la cérémonie officielle bi fekk kilifa yëpp ñëw ak ñi nga xam ne ñoom lañ tudde bis bi dara jaarale leen ko ñu ñëw ñu ànd ak ñoom ci cérémonie officielle bi bu cérémonie bi jeexee nag sëñ Basiru njàng mi mooy yooyu ba fajar incha allahu rabbi noonu daal mooy incha allahu rabbi bis bi ñu ngi ci woo am na ay gani jàngkat yu dëkk waa Touba yi waa Dakar ba Thiès ndax ñoom ñëpp amlante nañ ak ñoom te dañuy xewle dañu ko wax ñu dagg suñu te di leen fekk ba tax na ñoom ñëpp daal ñu ngi leen ciy woo moom daal li ma waxoon léegi rek tëjaluñ ci kenn buntu bépp jàngkat boo xam daal yaa ngi dégg sama kàddu ak foo ko dégg na nga xam ne maa ngi lay woo ci bis bi bu yàlla dogalee yaatu gi may la ko ak jot gi bawuñ ci kenn bawuñ ci fenn bawuñ ci ñenn ñu ngi ciy woo ñëpp di ñaan ku fi teew nag saa borom faj say aajo ci barke ñaari góor yàlla yi nga xam ne ñoom lañ koy defal muy Cheikh Mouhamadul Fadal ak Serigne Saliou Mbacké maa ngi ñaan ku fi teew ku fi teg sa tànk rek ñaari ñooñu mu xëjuñ ci aajo ëpp nañ ci waaye ku fi teg sa tànk rek maa ngi ñaan ñaari góor yàlla yooyu incha allahu rabbi fajal la sa aajo ci barkeb Serigne Saliou Mbacké ñoo ngi jéggalu di wàcc foofu sunu kaddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf ci borom Tuubaa